Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sëriñ baa ngi nuyu mboolem ñi fi teew ñëpp ak ñi fi teewoon te dellu ci tey jamono ji. ak képp koo xam ne mu ngi dégg sunu kàddu foo mën a ne di leen jéggalu bu baax ci jotaay bu yàgg bi di ñaan yàlla sunu borom ñu yàgg koo teewee te lépp lu ñu fi jëf borom bi nangu ko defal ñu ko àddiyee Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuulullaahi. ci gàttal daal ñu ngi sant ñëpp ci seen ñaq ñi ci jëf ci seen ñaq ñi ci jëf ci seen doole ñi ci jëf ci seen xel ak ñi ci jëf ci seen ñaanug yàlla loolu ba lépp egg ci jàmm ñu koy sante borom bi bu baax. bokkoon na ci li ñu doon ñaan borom bi képp ku lu yor loo xam ne lewul boo fi jëm see yàlla na nga fa xastalu kon yaakaar naa ne ku fi ñëw loo fi indi lu lew la buñ ci jaamoo borom bi mu nangul ñu ko. ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di dalal soxna Mbenn Sarr mi nga xam ne ak mbokkam mu baax mi mu àndal muy soxna Ruba joxoon na ko ndigal mu toog ndax Ndar dafa sori ci ku yor njaboot waaye nag cofeel gi ci ñun ak kóllëre gi tax na mu ne ala kulli alin dafay teew. yal na ko yàlla sàmmal ñu wëllëre wi defal ko ci njaboot gi barke. ñu sant ñi fi teew ñépp. bu loolu weesoo woote te yàlla tax ku fa ñëw booy dellu war nga fa jële lu gën lekk ba suur ak naan ba màndi ak gis koo gëj a gis. lekk ba suur naan ba màndi ak gis koo gëj a gis loolu moom xew yi àddina yi sax dañ koy am waaye ku wootee te yàlla tax ku fa ñëw te yàlla tax war nga fa jële loo xam ni boo delloo defaraat sa toogaay bu baax a baax. rafetal sa diine sàmm sa dignité ndax nit rawatina jullit diine kese la am ak dignitéem. dignité mooy tax nit ñi weg la diine nag moom mooy tax nga am sa ngërëmul borom. yal nañu ko borom bi may ci barke Xaadimu Rasuul. yéen mbokk jullit yi ak mbokku taalibe yi noo ngi leen di nuyu te di leen siyaar ginnaaw bi ñu siyaaree Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne moo fi toogal Cheikhul Khadim fii ci kaw suuf. yàlla na ko fi borom bi yàggal te wéral ko te yàlla saxal ñu ci njub te ñu sax ci ginnaawam. di ko ñaanal sëñ Abdou Baaxe mi nga xam ne moo dox sunu digganteeg moom. yàlla na ko fi borom bi yàggal te wéral ko te yàlla may ñu ngërëmam barke Xaadimu Rasuulullaahi sallallahu taala alayhi wa sallam. noo ngi sant yéen ñi nga xam ne ñëwoon ngeen ci bés bi ak ñi amoon yéene ñëw ñëpp. yàlla jéggale bàkkaar yi yëpp fulal ñun ñi ñëpp fulal ñu yiw yi
jëf yu baax yi yàlla nangul ñu ko te fulal ñu ko te saxal ñu ci njub te may ñu taxeeg àdduna ak taxeeg àllaaxira te saxal ñu ci lislaam ba illaa yawmal qiyaamati. nañu xam ne yàlla andiwuñu ci kaw suuf lu dul ñu jaamu ko rekk. nañu farlu ci jaamu yàlla te di ko sellal te di tuubal yàlla sunu borom fu nu toll te moytu tere yàlla yi te farlu ci liggéey te di sàkku liggéey bu dagan te ñu yemale bëgg-bëgg yi ci li ñu yàllay jox. bu nu ko defee dañu am noflaay àdduna ak bu àllaaxira. war nañu xam ne saa bu nu xëyee noo ngi gën a jege sunu bàmmeel te ku xamul kañ nga ciy tàbbi war nga rafetal sa digganteeg mbindeef yi te di sellal sa digganteeg sa borom te xam ne jëf rekk a fi ne ak jël mooy àdduna ak àllaaxira. àdduna mooy bisub jëf, àllaaxira nag mooy bisub jël te lu waay jëf ak koo mën a doon danga ko jël. nañ leen yar njaboot gi te jàngal leen def ci ñoom jikko yu rafet. ku xëy mbaa nga gontu ñi lay wuutu mooy ñi la yàlla joxoon rekk. boo leen bàyyi ak àdduna nag ak mbedd mi ak télévision yi ñi yar leen, ku ci won gannaaw àdduna dëgmal sa borom rekk rëccu dina la ñeel, ndax danga fi bàyyi ñu ñàkk solo. Sëriñ Tuubaa nee na way dawlu yi koo ci laajoon li mu gën a bëgg daf la naan dellu àdduna bu dee benn minute sax laa fay am mën faa def lu baax. nañu bàyyi yàqalante yi ak yàqantey der yi ngir bëgg am àddina mi nga xam ne lu ko waay am bis ñëw nga ñàkk ko. xëy mbaa nga gontu fanaani barzaq. nañu moytu di wax ak sunu nawley jaam lu ñu fasut yéene def. bu ñu wor ku ñu wóolu, bu ñu faussé rendez-vous ci sunu coobaree bopp. lii day taxa doon ab naafiq. yàlla nee na ci alquran naafiq yi barab ba gën a suufee ca safara ya gën a tàng fa la ñuy dëkkee buñ ca sababloo dem. nañu dimbalante ci sunu biir ñun jullit yi te yàlla rekk tax te ñu xam ne li gënal yàlla ci kaw suuf, ki gënal yàlla ci kaw suuf mooy ki ëppal yàlla jullit njëriñ jullit yi te yàlla rekk tax. nañu sax ci fàggu lu lew te di ko reesal ci jaamu yàlla. ku bëgg boo jaamoo yàlla yàlla nangu ko, boo saraxee yàlla nangu ko, boo dimbalee sa mbokkub jullit te yàlla rekk tax jot ca yool ba munta ñàkk nag nga fàggu lu lew te nu moytu bàkkaar sunu kéem kàttan ci wax ak jëf ak yéene. day wowal ab xol moom bàkkaar, di wàññi wërsëg, di xañe ëllëg yowmal qiyaam texe ci ab jullit. nañu xam ne yàlla wàccewuñu ci àdduna lu dul ngir ñu jaamu ko. kon nag bëggam àdduna mi nga xam ne lu ko waay am bis ñëw nga ñàkk ko, xëy mbaa nga gontu fanaani barzaq. kon nag jot nañu dellu ci borom bi moom mi ñu bind te di ñu xaar. te ku ne ci ñun danga wéet ak yàlla sa borom ba mel ni yow rekk la bind. nañu sellal wutinu alal bi de
ak wutinu daraja bi maanaam wutinu ndomboy tànk dañu xam ne dërëm bu nit am ci àddunaam dana ko leeral ci kanamu boromam ëllëg naka la ko amee woon ak ba mu ko amee naka la ko dépensé. ñoom ñiy liggéey ci yeneen fànn yu mel ni njaay dee leen jaay lu dagan mooy tax seen mujj rafet seen jëf yàlla nangu ko te ngeen moytu àqu yàlla yi muy azaka te moytu àqu jaam ñi mooy di lekk alalu nit ci lu dul coobareem lu mel ni di jaay dara ayib nekk ci nga làq ko ki ñu koy jaay mbaa lu mel ni ngay peese fexe ba wàññi ko ba ki ñu koy jaay du ko xam mbaa ngay jaay dara naan nit ki lii laa ko jënde woon fekk lenn du ci dëgg te fekk loolu dara amu ci. ñun ñiy liggéey ci contrat nañu respecté contrat yi bu baax di xëy waxtu di wàcc waxtu ndax contrat waxtu yoo war a liggéey la ci weer wi waxtu yooyu nag moom boo ko waree liggéey te liggéeyoo ko waxtu wu ne ñu war la cee fay dara bu la fayee lépp nga lekk ko te liggéeyoo liggéey bu sell te di tardé ak di tappale yaa ngi xam ne yaa ngi lekk riba de boo ko yëgee boo ko yëgul te ñu foog azaka kéem ni ñu ko borom di digalee ku tane sa morom dee ko dimbali te yàlla rek tax. adduna bi nag coow li dafa bari ak coono yi te dafa mel ni li koy wàññi gisaguñ ko de. reyante bi ak reyaate bi ak xeetu wéradi yi bari na lool ci jamono ji mu mel ni bal ak i bala mooy mbugal mi yàlla di natoo jaam ñi waa kaw suuf comme léegi adduna bi dàq mooy yàlla la ñuy xëntewoo di seet na mu gën a ñaawee di ko def di ci forcer àdduna bi daanaka moo tax catastrophe naturelle mel ni mbënd ak lakk yi ak taw yi ak tawat yi yu kenn amul saafara fees dell àdduna bi loolu mooy balaa bal nag moom mooy taal ay guerre ci àdduna bi te kenn mënu koo fay. bal yooyu ak balaa yooyu moom la na yàlla natoo waa kaw suuf buñ nekkee ci kaw suuf di ko moy te duñ ko jaamu mukk yàlla nañ ci yàlla musal te loolu sax ci mooy yàlla te koo tuub moo koy maye. jikko yu bon yi nit ñi xewal ci réew mi di waral reyante ñu bari naan état bi moo deful li ko war ñun ñooy état bi keese. yar ak jàng mooy defar nit te léegi nit ñi moom fulal nañu jàng de ngir am ay diplôme waaye yar moom sàggane nañ ko. yar mooy lépp loo gis muy yàqu fii ci réew mi ku jàng te yarwul mooy ki ko def ba ci ñiy sàcc alalu réew mi di ko rawale boroom xam-xam bu rëy la ñuy doon waaye yarwunu te ragaluñu borom bi ndax ku xamul ku xam ne dërëm bu nit am ci kaw suuf dana ko leeral ci kanamu yàlla boromam noo ko amee woon ak bi nga ko amee noo ko dépensé ah danga sellal say jëfin de moytu jëf lu yàlla aramal te nga xam ne àdduna lépp dafay jeex
yal na yàlla sàmm président Diomaye moom mi fi yàlla teg te woyofal ko yan wi ak magi boppam président Ousmane Sonko yàlla sàmm leen te sàmmal leen réew mi te musal leen ci seytaane ak bépp gàllankoor di ñaax président Diomaye Faye ne ko na jàpp ci yàlla sunu borom te jubal te jàpp ci Ousmane Sonko bu baax a baax fexe ba bu seytaane dugg seen diggante buñ ci am benn yoon ndax wut am réew ba jot ci li muy jafe-jafe yor ko yor bu baax ba am ci mujj gu rafet moo ko gën a jafe yal nañ ci yàlla jàppale bu baax a baax. yal na ci yàlla def ndimbalam ba yoon wi ñu xàll muy yoonu jub ak jubal ak jubanti yoon wu diis la te jafe waaye nag njariñal àdduna la ak àllaaxira yal na ko yàlla saxal ne président Diomaye xam ne am na sasu rëy fekk na fi population bu jeune bu yàkkamti seen àdduna bu bëggee mëne population boobu nag na góorgóorlu fexe leeral ay jëfam te fexe ànd ak ñu jub ñoo xam ne Sénégal moo leen di gënal seeni këri bopp sénégalais yi moo leen di gënal seeni njabootu bopp jubanti li fi doon ab njuumte mu jubante li fi doon ab njuumte te dara jiituwu ci fexe ba xale yi am yaakaar ci seen réew te loolu ay jëf yu wér moo koy maye fexe ba Sénégal doon pour sénégalais yi ndax géej gi ñi ci daan liggéey te mënatuñu am dara li ko waral mooy jaay gi ñu jaay tubaab yi géej gi complot ci nag ak yenn sénégalais yi muy tubaab yi ak ñiy tubaablu kenn munta am jën bu baax moo tax daanaka jàpp gaynde ci biir géej moo gën a yomb fuuf jàpp jën bu baax moo tax gone yi wut seeni gaal def seen yoonu tool muy Barça wala Barzaq te ñu bari ci ñoom teer nañu Barça te yàlla yërëm leen ne yàlla yërëm leen te jéggal leen te Europe yaakaar yi kumpa moo fa ne waaye melatul noonu réew bu amee ay ndaw mu bari lool am géej am naaj am dex di taw léeg-léeg am or am zircon am fer am phosphate am pétrole am gaz wax dëgg yàlla bu état bi góorgóorloo tuuti rek population bi dinañ am jàmm wax dëgg yàlla nii mu demee kon du ni demee te ñu dooleel mbay mi mbayum noor ak sàmm fexe ba sécurité sax ci àll bi waaye àll bi moom mënuñoo yar mënuñoo sàmm li muy wax saa su ne rek ku bëgg a xaru jarul naan posoñ jarul yeew sa bopp ku bëgg a xaru jarul naan posoñ jarul yeew sa bopp yeewal yi xar rek guddi la fa aswaay bi jaar boo ko dabee mu yóbbu sa bakkan yóbbaale say xar moo tax bari na ñu ñàkk seeni baay te aar seeni bëy moo leen koy yóbbee bari na ñu ñàkk seen baay te aar seeni bëy
moo leen ko yóbbee te lu ñaaw la ñu xewal léegi nag dañuy sàcc sa jur boo xëyee di wër am ku ñëw ne la boo ma joxee nangam ma feeñal ko boo ko joxee mu jël sa numéro téléphone guddi mu woo la ne la boo demee bërëb sangam fekk ko fa te noonee lay demee te bés boo ko waxee police ba gendarmerie bu soobee yàlla aw donc sax dootoo ko amati te ñu fexe yoon sax ci réew mi te maase ci ñépp nag ni ko président Diomaye doore xel dal na ci bu baax yoon daal mooy lépp na yoon sax ci réew mi nekkal fi ñépp nag na yoon gën a taxaw ci réew mi bu baax a baax mooy état de droit sunu ressources naturelles yi nga xam ne dañ ko saraxoon tubaab yi ba noppi toppaat ci seen kaw di yalwaan nañu fexe ba lépp delluwaat ci réew mi te ñu farlu ci sàmm alalu réew mi sunu kéem kàttan fexe ba ku ñu fal nga sàcc alalu réew mi yaag say nit te dara du la ci fekk loolu jeex ci réew mi loolu day suuxal réew dañu farlu ci sàmm alalu réew mi ba lépp lu koy suqali ak lépp lu koy suqali ñoo ngi ñaan président Diomaye mu def kéem kàttanam fexe réew mi am jàmm di wéy di am jàmm te mu moytu sagari nit ñi nga xam ne ku falu boo ko nangoo ñu def la yàlla di la jàmm ku la wax dëgg ñu ne da la bañ toroxal ko nga toroxal ko ku la wax lu la neex ñu ne la sa soppe la teral ko nga teral ko yii xeetu nit nga xam ne gëmuñu dara ku leen moytuwut rëccu dina la ñeel asalaamaaleykum wa rahmatullah